As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible IPTV Rookie Play Store Seetaan Média ak ci mboolem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ. ñun mbokk dafa nekk. waaw dafa am aaya boo xam ne bu ma gisee rek sama xel ci biir njëkk a def. waaw wa naza'naa maa fii suduurihim min ghillin ixwaanan alaa sururin mutaqaabiliin. te loolu yeneen yi yëpp da nga ko gis. waaw wax dëgg gisul ko. waaw si bi doon milliardaire ci ñu xaru ji. kon nag amul àjjana. amu ko. àjjana la waa gis nga. gëmut yaakaar. ak jannatul aajil. mbir métti dañ koy dégg. loolu nag doy na ci am. wax dañu doon di koy jéem sëñ bi. koo xam ne yéen da ngeen di sëñ bi. xam nga boo dee sëñ bi xam nga yow. sëñ bi moo ko bu xatee ñu ciy jëriñu yu bari. yaa tax kii bi maa ngi koy wax dangay ji ko ñëw am sa bàyyi bi seetlu naa ne waxtu bu nuyoo suñu son bu ko jubee rek yow booy ba nga defaraat xam ne da nga am ci suñ Tuubaa tey loo xam ne waaw moom ak lu mu ko fekkee rek boo ko fekkee mu jàng alxuraan sax day wëlbati wax jëpp demaat da koy jiite waaw ñun ñëpp xam nañ ko dañ naan suñu sa ñëw na nañ daal tàmbali waaw tàmbali xool lu ma fi dal. mu yàgg lool nga xam ne am naa juróom benn weer mu ma génn. mu yebal si docteur Wan. fekk dama dul nelaw du ma may. am naa juróom benn weer mu ma ndox nelu waaye demee ndox maa ngi kii. kon nag dikk jox ma garab yi nelaw. wàllu yoon du ma ko fàtte. loolu yomb waaw wàllu yoon nga xam mu ne ma waxaw ma jël ko. jëlee sawar di ñàkk. fan mu yóbbee la cawarte ma yokk doos bi mu yokk cawarte wan ñëw fekk kib bi defe naa ko fanweeri doom lay def te daa defoon ni bii ñëw ni ma ko waxee du jeex mu ñëw fekk ma naan ko du jeex dama xool ba yàgg mu ne ci bàll jox ma sama saag bi ma ñëw sëñ soy bu ne daa ñëw ne ko kee du nit léegi bu ma fa yóbbee. naka la xam naa moo ko ne na wàññi café ak yooyu. moo wéree ba ñëw nag. ñu def ba mu namante ko ba dem na waaye dama defoon nag café dama ko waroon wàññi. maa ngi moom ci café mu di ma wax loo café ma di ko wax mu sëñ bi bëgg café. yàgg mu ne Balla kay mu jox ma sama café barkeelu boo dama denc. foofu ngeen mujj. ma ne ko demal tàngal si. doxal bi guddi gi après dina mu tàngal ko. da nga bàyyi woon ndox mi ñett man fi musuma gis mu waaw ak yu bëri. mais nag ak sincère yooyu soxna si waaw. bàyyi na ko di jàgg soxna si yónnee ko ab tarmus ne ko daal na jeex. voilà li ci gën a yéen. bis bi ko soxna su yónni. loolu. daa fekk mu koy yónni ci sëñ Balla Moussa. ak sëñ Mor Mbaye Cissé. di leen di jox ak yaan ci mbay. fekk sëñ Mor xam nga am na lu man naan bi mais dañu ku dul man buñ ko koy waaye sëñ Blanc ak sëñ Boukhari ñoom ñëpp dañuy waaye duñ ko gis waaw kenn du ko gis dañu am tawfeex dama ci am ma ñëw nag ak si bi ma daataa nuyu la mu ne xaw ma mbay ngiral xaw ma am na ana la ma la dénk ma gis mu indi mbuus yooyu de fukki kilo te weex café Conakry bi la day waaw ma gis mu yor quartier almi waaye nag seet ak xaw ma ñaata tënnu suuf mu ne bala ngaa wax ni nga wax dama lay yónni ci seen saa yu bari ne ko sëñ Tuubaa nee na naan musuma dafa nekk benn bis bi mu toll ak soxna si waaye yónni café ni bis bi
baa ne lay naan daal di woo Basiru Abdoulaye te sox ñoom ñëpp ne leen daa bëgg ngeen jébbalu ci kii bi ñu waajee jébbalu mu ne Bas yow bu ci bokk pàttewu naa dama laa tudd si Basiru ba jox la sëñ Basi si yow mu ne ko man di jébbalu woon naa ci sëñ Modou Bousso Dieng mu ne ko neel xàcc na mais sëñ Saliou di ma laaj ma ne ko man kat kii mu yónni woon dafa ma ne bala ngaa wax mu yónni ma ci yow kon may bala ma laa tontu ci li nga ma yónni dama lay wax li ma yónni daal di koy wax li mu ne ma termus bee di soxla su gaaw wax ne naa naan benn bis bi loolu mosuma ko dégg benn bis bi kon nag xam naa dama koy naan te lu ma jural rek baax nag man moom xaw ma ko kafe daal di waaye xam naa waaw baax na ci wutoon ci moom may te li ma mën a waat mooy dalay jëriñ waaye du la wañ waaye mu daal di xel ni xam naa ne ma café bi ma mujj dugal sama jiw si Modou Moussa ma ko loolu suñu wax waaw loolu yàgg na te nee na daa tàmbali yi nuyoo nit ñi ma waxtu si si yàlla ndax ñàkk bu mu ko ndax ñàkk ñàkk bu ñàkk ji man defe naa 76 bu sori ak yow. waaw loolu karoon na ba 76 nag suñ kenn xamul nu toll noonu ci gën loolu mi sawar na lool xanaa de daa sawar lool. nga xam ne ci moom naka njëkk ci moom ci moom laa doon jàppe. avant jëpp ci ko jàng li ma soree nag xam nga gisoo kii xëy na jox ko ñu ma sale ci bàyyam Abdoulaye jox ko lu tudd. waaw loolu sëñ Saliou la boo xam ne da ko yebale mu sëñ Mor mu di ko mottali ak foofu bi ma jeexalee téerub suuf mu yabal ko waaye lépp ci moom ci moom lay taree si bi ma wàccee jàq bi moom lay jox mu di ko tudd xanaa doon na xare jàngal wax dëgg daanaka rek jaarale jaxanaa lay doon parce que dem rek laa waxoon si kër bi dina si la dimbali woon waaw ma ne bi ma bindaloon sëñ Sonia bi dimbali ma ngir sëñ Tuubaa ma tegal waaw d'accord man bu ma ko gisoon dañ koy muur waaw naa ci fi naa ci fi xam naa ngi ci gaañ waaye naa ci fi man dama ko boo ko gisee rek waaw baax na baax na waaw amutoon ay xonq-xonq xam nga ok lépp dañ ko bind dama ko tàmbalee ci daal yi ñuy jënd ci encre bi si encre bu dul aussi waaw bi ma demee ba mu agsi ci kolaw na bi ma dégg ne am na encre bu si wala kadam wa kasadum ya jani majalan nisari bibadihi harid wa amsari ya jani majalan nisari bibadihi harid wa amsari ila yakad ajradna qadr azim سبحان ذي الكرسي والعرش العظيم نعم الواحد عند المجاهدين بأنني صرت سرور الحامدين. asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV indil nañ leen xibaar bu neex ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone moo xam Android wala iPhone application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba daal di tappi Google boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV ci noonee nga daal di bës installé xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw noonu nag lañ koy téléchargé mu daal di dugg ci télé bi nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct jaa ngeen jëf.